Madiambal Diagne bi Alaaji Modou dina ko identifier. Assane Sénégal nee na jarta sonn tur. waaw Assane nee na tur bi jarta sonn. nañ jàpp ko rek. dëgg Assane du nit. non tur yi moom daa métti moom. nee na tur waa jarta sonn. waaw nañu wax waa ji ñu retiré woon rek. journal Madiambal Diagne bi wax nañu 45 départements yi Assane doon wax ne ay département am la boo fàttali ko ba Ousmane Sonko di bëgg a génn di def résistance la ni ko woon boo paree neen mën naa laa abal sama département yi boo paree delloo ma ko. léegi nag sa département yooyu Assane. da ngaa échec. yow war ngaa amub département di xool dem ba maanaam 8 yi. 8 yi rek la ci xiif rayut. 8 yi rek ñoo ci jekk. waaye li ci des yëpp ci ab ay tolof yi métti la ñu nekk ba tax nee na moom journalu Madiambal Diagne bi. président yónnee na ci dëkk bu ñuy wax Podor. kenn ku nekk 115 000 pour dimbalee la ko. ñu ngi noonu moo tax mu teg xale yii. ñu teg boolub laax xaw ma moo leen photo xaw ma fu mu jëlee photo bii. daal di ni dañoo xiif. waaw lii mu teg nii. daal ni dañoo xiif. waaw. si la xam ne li mu def du dëgg maam dafa yeewuwut daal wax dëgg yàlla. yow nooy tege ay xale tegal leen bool bu fees dell ñu tiim di lekk nga ne dañoo xiif. mi ngi leen di yoot mu ngi leen di yoot. waaw dafa teg ab bool. waaw bool bu fees dell mu teg ay booy ñuy lekk ci seen sago mu teg photo bi bind ni ñii de ab xiif dina ñi ngi dañoo xiif. te booy tiim ab bool bu fees dell. daa doon tegoon boolub kese. xottu bool li ñu gis nga ñi ngi tiim amuñu luñ lekk dañoo xiif. waaye ñii xiifuñu ñii dinañ desal. waaw nañ lekk ba desal. ñoom nag li nga xamante ni moo leen yàq ñoom li ñu xamut xam nañ ne ñun bu njëkk kaw ga son yi bu bis yi ngay lekk ceeb sax dañ koy tànn. waaw dëgg la bis yi ngay lekk ceeb. souvent sax bu ñu amee gan kilifa. waaw kay. ceeb saako ceeb bi mën naa yàgg trop. ndax booba cere ji ngay reere di aña laax. waaw léeg-léeg nga aña ñalang léeg-léeg dugub jaa mën nga see lekk loo bëgg. ay ñalang si ay ñalang tànk da ngay ndékkee cere di ko reere. waaw te da ngay wér ni kekk boo dóoroon Madiambal Diagne mii boo ko dóoroon ab coup gone gu ndaw da koy dóor ab coup mu jeexal tàkk. waaw booy dañoo am doole. ndax boobu mi topp mu xam sa bii spaghetti bii. baax na de loolu ngi lim yëpp baax na. non yii ñami pat yi la toppoon yaakaar na ni ñami pat yi moo gën te ñami pat yi la yàlla xam doy na. nga yaakaar ne loolay ak noos ak ay hamburger ak ay affaires yooyu nga ni lii mooy noos léegi nay lekk cere yooyu nga ne ñu nga jëm si ab xiif. ñooñu gën a nekk si jàmm de. dëkk ba ñi nekk si kaw gi. yow dem nga kër sëñ màggat gis nga cere ya waaw moom kay tabarka cere ya ñuy def reer ya ñuy def gis nga ko añ ya ñuy def gis nga ko tabarka Saalum la dëkk waaw Saalum seen booli ceeb yi dañ koy teg danaan mut añ bi waaw ponkalum bool ay fukki góor wër ko waaw dañuy dóor ba mu des mënuñ ci dara boolu cere bi day fees dell góor ñi wër ko dañuy dóor ba mu des waaw mais nee na xiif moo leen di yoot waaw xiif kay moom lay yoot moom mi waaw daa waroon wax xiifu ngi may yoot ndax man sumay buntu tëju na non mi ngi tiire journal la buntu mi tëju kan moo ko jënd man day wax dëgg yàlla ñu naan romb fii di yor journal yi di ko yor seen loxo yi nii gisatuma leen. non ñu ngi jaay Assane. ñu ngi jaay ma gisatuma leen laa yaata sewut ak ñoom rek. waaw kooku daa war na wax xiife ngay yoot waaye waa kaw ga moom ña ngay sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. la nga xamante ni ñooy seen dund organiser nañ ko ba mu organiser wu. nit nag dund woo man di dund boo ko organiser ba yow amoo si problème que sa yoonam nekkul ñëw ni sa dund bii nga organiser di nekk si di dund dundinu baax mais dundin wi dafa am problème moom moo am problème. moom boog waaw waaye ñi nga xam ne organiser seen dund nekk sa kaw ga di dund seen dund ñoom amuñu benn problème ña ngay sant yàlla. bu fekkee nag état bi gis na ni ñii kat war nañ leen a mën a jàppale si saakub ceeb dolli leen ko wala nawet bi ñëw na nañ leen jàppale si saakub ceeb wala nañ leen jàppale si nangam état bi yëkkati xaalis jox leen loolu kay c'est bon. waaye daa bëgg a duufal li muy wax pour wane ni xiif gi am na. non xiif moom amul te du am. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. te nga naan kii rek Madiambal rek journal am bee ko bind de. xam nga Madiambal nekkul ci journal bi. waaw journal bi laa wax kon na dem gàggante ne xamal ne li ngeen bind waru leen a woon a def bool bi daa waroon a deñ wala bool bi dara bañ cee ne waaw joxe hélas. mi ngi noonu alaaji journalu Madiambal bi de lii la xëy bindati. daal wax nañu daal 45 départements.